macha allah ki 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 ñu toogoon nag ki kenn doo tuñ ko présenté mu nekk suñu yaay mati si macha allah si seen waaw moom suñ waxtaan yi dana àgg te yow waaw waaw moom nii la mel yow nii ngay waxe si seen ngaari ay njarum meew macha allah yaay boo nag li naal nag ar respect tey demu neex yaay waa man li ma dugg xam naa ko waaw moom de daa dërë ba yàqu waaw ay waaw góor waaye waa àggali mais fekkee ni ngay continuer ak man kon isama daa am fitu eggali ah doom du ci man de ci yow la wax dëgg yow yaa dër man de dëruma mais livreur niveau non livreuse niveau sa jabar moo sonal sa fa naw sa te waaye yow man sa mën a ma looy diwo kiyaa ne ko nag li laa ko mënal ko mën nañ kiyaa cosmétique nga laal ñaan mën na topp na xoolal mais ko kiyaa cosmétique nga laal lii yëpp daal pour moom la waaw léeg-léeg instant dafa am ay livraison yi kontaan na yaa ma jox lii waaw yàlla baax na ne ko nag mu gaaw dégg nga mais dafa nànk tali bi nag dégg nga ndax man doo ma laaj nag ma wax la ko yow nag yaa xaw a dër nag yow wax dëgg nag bul ci mer nag mais nii la may yàlla suñu borom bi lii bindee waaw yàlla day bind waaye lii de métti na émission bi da wax dëgg nii nga ko nar a doxalee xam nga day yóbbu taa ndax bu nit bu nekkee ci yoon ak nii ngay waxee nii dina xaw a métti de laa ilaha illallah ak ko fekkee kon amoo sama ni kon sama temps kon mën nañ ko lii mën nañ ko déedéet bu ñu emale nañ àggale waaye nga gën a gaawal bo waaye yow nii nga koy bësee dafa métti de mais dama posé loo xam lii moo ko mënum la ko laa ilaha illallah moom de mutuma daje ku mel ni yow wax dëgg nag émission bi kay ah tey de xawma ban at laa fiy jóge dana métti de yaay dama laa lii dama la respecté ba ku continuer ni di wax kon émission bi man mun ma ko eggal déet bi ëpp naa am do mais kon da nga bàyyi kon ma lii ma eggali waaw waaye boo xamoon na bar dañu gën a gaaw ndax man nit xam nga dama am fu may dem waaye wax ji dafa yéex de wax dëgg ma kañ laa fiy jóg day métti de maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax la fekk nga autoriser ma invitation bi mais merci beaucoup ak kii ngay mer waaw góor kon baax na kon da nga jàpp ni man dama meroo yow kat da nga xaw a mer yow kat ni waaye waroo mer mais boo ma joxul temps ni wax ma wax kon is kon dégg mën wax ak yow man day maa ngi lay dégg xanaa wax ji xaw a yéex rek wax dëgg wax ji moom dada dëji léegi wax ji dafa yéex léegi man damay coupeel ko ndax ma noppalu doom coupeel koo doom ndax ma noppalu ndax wax dëgg man wax dëgg nag coow li sax ak may bëgg a kii waaw moom nii lay defee pétition bi mbir mi dana métti de waaw laa ilaaha du lii nga du léegi nga dégg nga li wax looy xaar pour couper looy xaar mu ne looy xaar pour couper bàyyil ma àggale la ko nee na nga couper wax dëgg damaa sonn laa ilaaha illallah yee waaw góore waay te nag da cee boole naqari deret goo xam ne